te noonu mu nekk lamp yoon wi ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg. lamp yoon wi léppam si yoon wi la. yow mi amul màggal bëgg ku la ko jëlal wala cant ak ngontum xas da ngontum sikarullah day rek lu mën a doon te soxla ñu la ko jëlal woo ñu gaaw disponible leen partout wala publicité lu mën a doon dañ koy def wooteel gaaw si numéro yooyu vidéo yi leer nañ ñi te njëggu xéewale lamp yoon wi disponible partout 24 heures sur 24 avec des belles images. yàlla na yàgg. ñoom it yokk rek ak ndam waaw yokk ca kaw ca kanam. lamp yoon wi alhamdulilah bisimilah jërëjëf borom Tuubaa ñu ngi nuyu bu baax a baax te di ziar te di leen jox seen wàccuwaay di fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi lay daayira Miftahul Manaa ñu am ziar bu am solo di fii si kër Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou di ko amal ziar bu am solo ci Touba juma ci jàkkaaru juma ji bu ko defee dañu jël kàddu gi di ko jox si Ibrahima Gueye bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa daayira Miftahul Manaa soppe Xelcom ba ci waa àdduna bépp waaye nuyu baax a baax di leen ziyaare ci turu daayira Miftahul Manaa soppe Xelcom yëpp di leen ñaanal ci dara gis Sëriñ Tuubaa lii ñu taxaw koy at yu bëree bëri ci dara jee borom. jërëjëf suñu Ibrahima ñu ngi def ne daayira Miftahul Manaa soppe Xelcom daayira boobu de Sëriñ Saliou moo leen joxoon digal pour ñu koy amal di dundee li nga xam ne mooy gàmm gi ak di dund li nga xam ne mooy laytu xadar gi suñu Ibrahima lan nga ñëw wax si li nga xam ne mooy fondation daayira bi diggante fi bi ñu Sëriñ Saliou joxoon digal ak léegi. waaw sëñ Mouhamad wax nga lu am solo muy cosaanal daayira bi ndax fii lañ fekkoon Serigne Saliou fii rek fekk ko fi ziar ko mu ñaanal ñu tuddee nu Miftahul Manaa soppe Xelcom ci kàddoom boobaag léegi ren la am ñaar fukki at ndax 2004 la woon ba léegi yàlla dogal na nag muy dox ba léegi ni tey jii nag ñu ni nag nañ jokk ko la googu ci Serigne Cheikh loolu tey jii moo ñu fa indi ndax ñu ngi ñaan bu baax a baax suñu borom mi nga xam ne mu borom tawfeex di borom kattan di borom xéwal defal na nu teew ko at yu bëree bëree bëri ndax wax dëgg yàlla ginnaaw Miftahul Manaa soppe Xelcom lañ wax yàlla dogal tey jii ñu xalaat bii nii bu nga gis Serigne Cheikh ziar ko loolu dafay nekk loo xam ne dañuy delloo kóllëre ci Serigne bi waaw ñu moo tax ñu ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yi teew yëpp ak yi nga xam ne bëggoon nañoo teew te amuñu te mënuñoo teew ñu ngi sant bu baax a baax tabaarkalla boo amee benn laaj bu ko defee rek incha allah. jërëjëf suñu Ibra leer nañ kon bu ko defee dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum siyaar rek di wax Ibra wàllum siyaar bi dem beeg dikk bi na nga ko dundee. waaw sant rek ndax am na ay retard ndax mel ne oto bi nga xam ne moom lañ jël dafa ki nga xam ne mooy safoo bi dafa feebar léegi yàlla dogal mu jox ko emprunté am tegtal bi mu ko tegal nag xaw a am jafe-jafe loolu moo tax mu réer loolu moo tax heure bi ñu waroon départ mu xaw a am déception tuuti yàlla dogal na nag bi ñu duggee ci oto bi ba ñëw ci kër sëñ Cheikh ñu wax ne sëñ bi fii la joxe ndigal ñu war ko fekk ci kër baayam waajuram wu góor muy lu am solo nag loo xam ne wax dëgg yàlla dañuy fàttali démb moo tax ñu ngi sant bu baax a baax xam na daal lépp daal tawfeex la ak cant ak xéewal ñi ñaan ñu yàgg ko teew bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Ibrahima kon ci tontee tamit am na solo lool kon bu ko defee dañuy ñëwaat ci li nga xam ne bi ñu ñëwee yar bi ñu am ak teggi ni lépp ma jot a gis moom ndax lépp am na ab yar ak i teggin par rapport ak yi ñu daan ziare nga xam ne da ngay dégg coow li bëri lool ren moom mel na ne bruit yi bëriwut xam naa ne moom nopp mooy ndaw gi ak karaw gu ñuul gi ngeen yor
ba pare tamit bëgg sëñ Tuubaa sopp ko am ci yéene ba pare tamit wax dëgg yàlla liggéey moom liggéey ba liggéey jeex liggéeyal sëñ Tuubaa da cee gën waaw te ndax tamit liggéeyal sëñ Tuubaa du ku ko bëgg liggéeyal ko liggéeyal sëñ Tuubaa ak jagle la kon jagle googu noonu bu leen ci yàlla tàbbalee ci jagle gi ngeen doon ay ndaw di liggéeyal sëñ Tuubaa maanaam chaque jour ñoqal ni ko nga yéen bëgg boo yéegee ci garab gi saa su ne xam ni garab gi neex na neexaay ci yow goo xam ne bëggoo wàcc chaque jour da ngay bëgg di gën a yéeg ndax sëñ Tuubaa dañ ni liggéeyal ko naan gu yokk mar la ndax wax dëgg yàlla moom ba mu xewee ba léegi xewiwul te du xewi alxuraan du xewi liggéeyal sëñ Tuubaa du xewi pas-pas du xewi ndax saa su ne pas-pas saa woo ci nekkee di ko gën di nàmm di ko gën di daas kon nag ànd gi ngeen ànd bàyyi seen ay itte ñëw gis sëñ bi ndax dañ ni nitu yàlla de boo ko gisee day beesal sa xol beesal googu muy beesal sa xol nag ngay nammaat yàlla di ko bëgg a liggéeyal loolu jar na dem fu ne waaw ndax nit ñi dañuy jóge ba États-Unis di siyaar sëñ bi ndax fu ne jóge fa te waaye fu ne ni mën nañ ni bu sëñ bee ngi fu ne waaye nag daa am sëñ bi fu mu gën a gaawee muy Touba gii moo tax gars yi di bàyyi seen ay itte fu ne di ñëw Touba di fi fekk sëñ bi di ko siyaare waaye sëñ bee ngi fu ne ndax foo nekk te nekk ci ndigalam yaa ngi ci moom foo ne nekk te nekk ko ci ndigalam newoo ci moom kon ndigali sëñ bi ngeen di nekk di ci nampatalu di ci gën a xër di ko gën a bëgg di ko gën a jàpp loolu mooy pas-pas bi waaw te ànd ak sëñ bi moom daa gën ànd ak lépp waaw kon nag bu ngeen nekkee ay ndaw bàyyi seen ay itte bàyyi seen ay lépp nekk ci sëriñ bi loolu ñun ñi nga xam ne dañuy mag te tolloon fi ngeen toll dañ leen di ñëwee ndax bu ñu sañoon kat wax dëgg yàlla yéen a ñuy mujj àdduna ndax ku sañoon ba fi sa doom te kenn ku ci nekk am na ku la meññ te ka la meññ bu sañoon bala fi kon ba gi ngeen fii ba ngeen di nekk ci ndigal li day dalal suñu xel dalal googu muy dalal suñu xel nag loolu day wan ñun liñ nekkoon dëgg la ba ngeen ñëw fekkaat ñu ci ñu ànd nekkaat ci kon léegi dëgg googu nag day gën di fees ndax yàlla du sàpp du xëy. ñi nga xam ne di taxawal ak jëriñ ñu ko dégg nag muy Mame Cheikh Sylla ki nga xam ne moom fondateur daayira bi kon bu ko defee Mame Cheikh Sylla dañ lay laaj ci fondation daayira bi comme daayira bi fu mu tàmbalee ak buñ siyaar bu njëkk a siyaare ñaata lañ yóbbu ak jamono jooju ak jamono ji daal bisimilah sëñ Mame Cheikh. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di ziare di leen ñaanal jàmm ñu leen di ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di sant yàlla bu baax ci may gi ñu may ñu fekkee ak tal di ñaanal ko tedd ki bu baax a baax suñu borom dolli koy xéwal ci barsax Serigne Saliou Mbacké ñu ngi ziare waa daayira Miftaahul Maa muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñëpp rek di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di wax alhamdulilah ci laaj boobu xam naa dañ koy gàttal rek jamonoy 2004 ci la daayira bi sax ci kàttanu yàlla waaye lépp ci mbaaxu Serigne Saliou Mbacké ak ci yërmandeem ndax ñun ñi ñoo jaaroon ci daari Serigne Saliou génn yàlla dogal ñu am xemmemteef ci tuut tànk yi ñu daan ànd ak ku ñuy wax Saliou Seck di magi Serigne Cheikh Abdou Seck ca daara yi Serigne Moustapha Seck ci Touba yoon Darou Rahman ñu daan ànd ba yàlla dogal ma yeewi ko ñëw foofu noonu di gis tuut tànk yi ñuy dem ak a ñëw yàlla dogal ma am xemmemteef ci yëf yi xam naa nammelu Serigne bi la rek. daanaka ñëw ci daara ji waxtaan ku ñuy wax Cheikh Abdou Seck xamal ko ne ko dama am ci taxawal lu mel ne ab daayira te tuut tànk yi am yéene liggéey ak ñoom daal xeeti daayira yooyu mu ne ma daayira de wax dëgg yàlla daanan ko fi def ay yoon waaye ginnaaw bi ngànt da ci am mu ne ma xam naa nag boo moytu da ngay sonal sa bopp ma ne ko wax dëgg yàlla yéene ji am daal dinañ ci dox waxtaan ci ak Serigne Saliou ci kàttanu yàlla mu nangal ñu ko ne ma xale yaa ngi noonu ginnaaw boobu jamono yi donc dañuy jàng di wàcc lu mel ne àllarba ak alxamis ci la ñuy noppalu daal ci di wéer alluwa ma ñëw waxtaan ak ñoom ñu nangul ma ko itam ci jooju jamono ndax ñaare xam naa am nañ bëgg gi waaye dogal bi mooy séegutoon rek ndax daanan ci nar na bi lu jiitu loolu ñoom ndax njëkk taxaw nañ ko fi taxawlaat bi waaye jamono bi may egsi moom dafa fekk taxaw nañ wax dëgg yàlla doxu jëj yooyu waaw ma am yéene waxtaan ceeg moom baax a baax mu nangul ma ñëw waxtaan ak ñoom commencé di leen laddanti ci yu mel noonu lu mel ne àllarba ak alxames su ma teelee wàcc dagg sama yitte ñëw di leen diglu ñuy jàng di tari noonu la daan doxee di jàng di tari àllarba ak alxames ñu tàmbalee ci xasida gu ni waxaani midadi daal waaw léegi jamono boobu itam jànguñu woon rek génn dama la wax ne leen maanaam nan fexe ba toj baat yi ba buñ génnee ñu bari daan nañ wax naan yéen de wax dëgg yàlla seen kii ñenn ñi sax dañuy wax da ngeen di yàqal
kii xeet yooyu noonu ndax baat yi ni meloon mais danañ dem ba jëriñu ci di ci jëriñe moo dal Miftaahul Muna Sëñ Saaliw moo teg loxo ndax jamono bi may njëkk a ñëw man ak Maam Mbay Xuma ñoo ànd ba ci biir kees gi ma xamal ko ne ko Mbàkke ñii kat dañ ay tuut tànk yoo xam ne kenn ku ci nekk daanaka ci jàng nga toll boobu ñëpp mënuñoo ñëw parce que ci jàng lañ toll mu xamal mu mën a tekk ba si ak mu ne yàlla na yàlla jàppal leen ak Sëñ Tuubaa mi tax ngeen koy def ba ngeen egg fi ngeen ci bëgg egg kon loolu moom ci kàddu Sëñ Saaliw la moo ko taabal fii loolu ku ko kii na ko laaj Maam Mbay Xuma loolu am na teew bu baax a baax waaw nii dal demee wax dëgg yàlla man ci kàttanu yàlla man maa ñëw taxaw am ci yéene feddali yéene bi biñ demee ba ca kanam nag ku ñuy wax baarawaat dafa jaar di ma laajte Cheikh Abdou ne ko am na ko ñuy wax maam Cheikh daal mooy diglu gone yi moo leen jiite daal ginnaaw mu ñëw wax ma ko mu ne moom it dafa am yéene ci mag ñee ñooñ ñi yaatal ko man na leen lu baax duñ ko bañ ndax man it am naa yéene ju raw jooju waaye jamono boobu li ma man mooy def ci ndaw ñi boobu ëllëgee ñoom ñu mën a demal seen bopp man loolu mooy sama yéene moo taxoon ma ne may profité ci xale yi di leen naxtaan di leen jox ay xéewal ak di leen miinal yëf yi léeg-léeg ñu dem Xelkom roote fa ba seen xol sedd ba nga xamante ne boo ñëwee bala ngeen a soññi sax ñoom ñoo lay jiitu ci li ngeen war a sonn lu mel ne xewu Sëñ Ibrahima Gueye gars yi dañuy laxasaayu ñii di root ñii di xarmat ñii di taxan ñii di dem di kii raxas dab yi ba ñeneen ñu bari sax dolli ko ci am ci fettali ku ci mel ne Sëñ Modou Alima it ñu ngi koy sant bu baax moom itam ci ñi yaatal la bokk koñ ba mu bokkoon ku fa nekk ci soxna wala ci jigéen rek daana feex na ba nga dugg ci Miftaahul Muna Sëñ Modou Alima lañ koy wax Modou Diop Sëñ Modou Diop ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem ñëpp ku mel ne Sëñ Modou Seyit daana soññi ñim dendal ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay boobu lu mel ne weccet bi itam foofu la daan jaar ci moom bu yàggee ñu génne ko def ko fii moom itam loolu maanaam liñ ci jublu woon mu bañ a am benn jafe-jafe ak benn rëq-rëq ndax xaalis ak tout tànk wala soxna yi ci bëree bëri ci jafe-jafe yi foofu lay jógee moo tax xaalis boobu luñ masaan dajale rek bu yàggee dañuy génne lépp kenn ku ne wax ñaata nga yor ñu këlkin ko ñu jox Ibrahima bi Sëñ Ibrahima bi mu téye ko ndax yàgg na te mosu ci am jafe-jafe te itam xaalis dafa doy waar moo tax lu bari bari ñu féetal na ko ci wet googu moom moo ko doon denc ñu ngi leen di sant bu baax itam ci côté boobu wax dëgg yàlla baax na jërëjëf Sëñ Maam Cheikh kon bu ko defee dafa mel ne waxtu wi dafa jot kon bu ko defee dañuy dem ci waxtu wi rek ba waxtu wi noppi ñu door a jubluwaat ci leen ci dem sam la yàlla di taxaw ak suñ benn mbokk soxna di Soda Dieng bokk ci communication di ko laaj Soda Dieng naka nga gisee DER bi ak lan moo la dugal ci DER bi. salaamaaleykum maa ngi nuyoo di ziar di wax ne daara bi boo fi duggee yàggul waaye damaa ñëw gis daara bi muy doxee moo tax ma dugg si te xam ne man damaa bëgg sëñ bi si Saliou du ma koo bëgg sama biir xol bi laa ko def su ma gisee lépp loo xamee ne si nit ñi ñu ngi siy dox rek mu jëm si wàllu mbiru sëñ bi rek man maa ngi si biir sama loxo bi si biir damaa bëgg sëñ bi sëñ Saliou mooy sunu lépp waxaat. kon daal ni ko gars yi waxee daal ñu naan yow dong laay topp ko ne sëñ Saliou rek ngay topp bi rek kon ñu taxaw suñu benn jëriñ bokk ci Ahlu Café ñu wax Sëñ Malika kon bu ko defee dañ ko jox mu nuyu rek bisimilah Sëñ Malika. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di jiital nuyoo bi suñu wasila Sëñ Moustapha Gueye di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko si ba li mu bëgg a defal li mu bëgg a liggéey maam gu baax mu def ko ni mu ko bëggee waaw di nuyu Sëñ Muudu mi ma invité fii. waaw Sëñ Malika kon ci doon macha allah kon bu ko defee Sëñ Malika dañuy laaj DER bi yàgg na lool ak bëgg nañoo xam ne DER bi man dan année nga ci nañoo xam bismillah. waaw ñi ñaan DER bi moom bañ fi duggee boobu tout tànk lan boobu moom xamee ñu bu baax sax mais loo gis ak bëgg ak jara ak pas-pas bi DER bi am ak ni ñu doxee mu neex ñu moo tax ñu bokk si. macha allah kon bu ko defee Malika ni ngay dem di ci dox lu bam Ahlu Café ñu dem ba jox la ko nga nekk ci njiit ana Malika loolu nan nga ko dundee. waaw dundee moom adde bi métti woon na trop waaw ndax Ahlu Café moom nekkul lu ndaw te buñ ko jëlee rek teg la si kaw gi am na lu tax du sama jàmbaar nag du sama coow de day neex Sëñ Saliou rek mu tax na ko jox ma ko. jërëjëf macha allah am na solo lool ana ñi nga lan ngay wax ñi nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom nekk ci Ahlu Café ana lan nga leen di wax. waaw nañu si bokk ñëpp damay wax ñu góorgóoru ndax lu baax ma boo si nekkee da nga dégg lu ne te yoon wi moom mënut a yomb ndax lu baax ma mënut a yomb lu bon doo nga yomb waaw lu baax ma mënut a yomb kon nag ñu bañ a déglu kenn te nekk si leen war liggéey Sëñ Saliou moom tawfeex dëgg la ndax Sëñ Saliou mooy xool ñi muy liggéeyloo mu tànn leen. jërëjëf Sëñ Malika macha allah am na solo lool kon Sëñ Malika man damay laaj ci siyaar bi tey naka nga ko dundee bi ak dalal la yooyu nan nga ko dundee. waaw
kontaan rek bég si yaa bëggee at benn su nga ñëw nga am loolu sant yàlla la te lii bëri nañu ko bëgg te mënuñu koo am kon ñun buñ ko amee rek ndimbalu Sëñ Saliou la nañ ko sant Sëñ Saliou te gis Sëñ Cheikh Saliou rek mooy gis Sëñ Saliou te ñoom ñaar benn leen waaw kon nag lii moom mbégte la mbégte moo xam ne am na commencement mais amul yemukaay di ñaan rek yàlla na sax indi ñëw ay déwén di indi xéewal yu bëri te baawaan barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Modou mu mel ni liggéey bi ci cëppaandaw gi li ci ëppoon solo lépp jàll na kon nag dañuy sant rek di sant mbooleem daayira Miftahul Muna soppay Xelcom bi yëpp ci njiit la di jëwriñ sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak bépp membre fondateur ak membre simple bu Miftahul Muna soppay Xelcom rek ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax gis nañ seen taxawaay ci siyaar bi gis nañ seen taxawaay ci lu jiitu lii moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan lépp lu ci waay def rek yal na ko sëriñ bi nangu te fulal ñu ko ci barkeb sëriñ Saliou di soññewaat bu baax nag li nekk ci suñ kanam ndax liggéey bi moom lii la rek sas wu nekk ci suñ kanam nan ko daaneel di xoolaat weneen bu nekk ci kanam di ñaan lépp lu nekk ci suñ kanam rek yàlla nekk tawfeex ci barkeb sëriñ Saliou di sant bu baax nag suñ mbokki site internet bii ñu àndaloon di lamp yoon wi ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ Saliou ni lamp bi Fall mii ñu jàkkaar lool tiimee yëpp yàlla ngeen tiimee site yëpp noonu ci barkeb Serigne Touba dem ba mu nekkub télé ci barkeb Serigne Saliou ñu ngi leen koy ñaanal ci barkeb pàkk bu tedd bii ñu nekk suñ ginnaaw keesu mat la bu foo seeni nekk nii ci suñ ginnaaw ñu ngi leen koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba di ñaanal mboolem ahlu Miftahul Muna soppay Xelcom yëpp rek luñ def ren bu déwénee yàlla nay asaka ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf. dégg bu baax tey nag ñu am mbégte bu baax ànd ak suñu jëwriñ bi nga xam ne la mooy jëwriñ yi daayira bépp ñu sëñ Mame Cheikh Sylla suñu jëwriñ am ay question yu ndaw yoo xam ne ko mën a posé incha allah suñu Mame Cheikh nuyoo bu ko defee ñu commencé. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare bu baax leen ñaanal jàmm di ko sàkk di siyaare mboolem ñëpp rek mboolem ñu teewoon ñu teewul ñëpp góor ci ñoom am ndaw boo xam ne ñu taw naa rek ñu siyaare bu baax. bu ko defee nag mbokk yi kaddu ci kaw ku ne xam na ne suñ Mame Cheikh nii daanaka ñu bëri nekk ci kanam mbooloo mi rek jàpp ni maa nekk ci kanam mbooloo mi waaye moom mooy jëwriñ léegi nag bi nga xam ne yàlla dafa dogal muy génn dafa ma dénk mbooloo mi loolu rek moo tax ma nekk ci kanam mbooloo mi waaye moom ñii nag mooy jëwriñ bu ko defee nag yoon dafa def moom ñëpp xam ne moom mooy jëwriñ ci Mame Cheikh kañ nga bokk ci daayira bi moo ci bokk Serigne Saliou bu baax wax dëgg yàlla daanaka mooy li ma waxoon jamono bii ci ginnaaw laajte jamonoy 2004 yooyu jamonoy 2004 yooyu dañ ko si ci kàttanu yàlla ak ndimbal sëñ bi yàlla ñu jël baax daanaka wax na moom dañ koo mënul waaye ñu def suñu kem kàttan jëf daan dañ gën a mën ci jamono boobu noonu mooy laa ñëwoon ci daara jamono maa ngi ànd ak suñu Saliou Seck ñu wax daara magi Cheikh Abdou Seck Cheikh Abdou Seck yaakaar naa daana faral di ànd ak suñu alim bi lu bari moo doon jàngale magi suñu Saliou Seck moo daan jàngale ci daara ji jamono boobu laay dox moom mag suñu Saliou Seck dafa nekkoon ci daara ji bokk nekk ci daara ji ma jeewi ko maa ko ma jeewi ko ma jeewi ko nag ñëw daara ji gis tànk yi suñu jàngee alxuraan ba noppi ma leen gis ñu yëw ñu mel ne wala ñuy dox mbedd bi daal di yëw ñu dox daal daanaka demul noonu daal ma am xemmam kër ci ñoom ci liggéeyal sëñ moo tax ma jaar ko ay tout tànk nag ci jàngaloon donc diggante ba ñu toog di teewlu loolu moom mbirum biir la moo xamante ni macha allah dina dindi li nga xam ne da lay gaar des ci li mu ci bëgg a def kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax ndax am na ñoo xam ne ña ngi seen bopp di jariñ daanaka lu ci ëpp ci kàddu yooyu loolu dañ ko roy ci Cheikh Téye daan nekk fii na ko diw ci Italie ginnaaw yàlla bu dutoon moom dem naa ba otel bu ma doon essence wala nangam yónnee na ma nangam diggante boobu ci la sëriñ bi teew def ca moom ma nga ca réew moom la diggante bi mu teewlu la muy def ci moom diggante bi mu doon teewlu ci tout tànk yi nag kenn ku ci nekk bokk ñu taw def na ci yow li mu war a def waaw moo tax loolu daanaka loolu loo xam ne mënees na ko wax sax waaye ñu ngi ciy sant yàlla bu baax tawfeex bi nga xam ne fekkee nañ ko ak tawfeex nga xam ne liggéeyloon nañu ak
ak taw feex yi nga xam ne yi tamit tànk ñëwaat nañ laxasaay waat feddi la waat seen xooluñu ma paate xooluñu maam seen xooluñu Ablaye fas yéene kenn ku ci nekk mat comme ñi nga xam ne ñoo fi nekk kenn ku ci nekk mat jëwriñ ñoom it ñu fas yéene def loolu ñu may ñaan nag kenn ku ci nekk fa nga nekk comme dama nga daan waxee dama doon wax bu njëkk ne mi taal naa dama jàpp ne ëllëg si bi mën na dem ba nekk ay yàgg naa ko wax ay déere wala ay kuréelu noonu lay demee ndax boo xoolee ñi dañuy dem ba toll ci biir état yàlla dogal sa liggéey wëlbati ko nekk beneen wet donc da nga war a sóoraal yooyu ñi nga xam ne ñoo ay tànk jéem leen a teete ñeme leen bopp xamal leen yoon ñu dolli yar bi ak technique yi dañ ko bu baax ndax kenn ku ci nekk boo génnee dañ lay tàqal doo ko gis nag mais loolu si biir lu nekk sëriñ Saliou moom li def ñu mel doo koy xel ba koo ci gis da nga koy nawloo da nga koy ñee mais pas am naa noonu la mel boo ci gis da nga koy xoolaat da koy bëgg da nga koy nawloo gaa yaa ngi nii fu masaan dem di jàng wala kon waa daanan toog léeg-léeg ba fajar sax nit ñi day jóg macha allah gaa yi toog di jàng te duñ ko xool mu faatihu jinaan mu waaye jëf yii gaa yi daanan ko jàng ba mu egg te duñ ko xool yàlla seetlu na ko waaw loolu lépp dimbalu sëñ bi la ak bëgg di nga xam ne gaa yi bëgg sëñ Fallu Samb tey royukaay la te dem nan ba dama ko daan poussé buy dëbbee bu dëbbee keneen ki nga xam ne tout tànk la daf koy ñotti parce que day xool kii ak yi mu toll ak li muy wax ni mu neexee ci moom ak ni mu amee solo loolu mooy cadre day doon nga xool kii daaj loo ko beneen daaj ñi nga xam ne dem nañ bu mënuñu kii noonu nga jox leen ñu sikkat ñoom it dañuy xëcc ñeneen te boobaa dana am solo te loolu baatu laa ilaha illa Allah kenn ku ci nekk am tool réer dafa war a yaatu réer bi dafa war a yaatu kenn ku ne ak fi ngay liggéeyee kenn ku ne ak fi ngay liggéey ndax ki nga xam ne pour fa yor dafa war a jëriñ kii sikkat dafa war a jëriñ kii jàng dafa war a jëriñ ki nga xam ne jëmoom la am indi dafa war a jëriñ kenn ku ci nekk nag bu ñëwee di gisu boppam rek man na kii moo tax nan gën a jàppante waat baax gën a yaatalaat gën a jàppante ci suñu xol loolu mooy liggéey bi kenn ku ci nekk jàpp ne kii kat mën naa jëriñ ci moom ngir sëñ kii mën naa gis jëriñoo ci moom ngir sëñ loolu rek ñu leen sant maa ngi jégalu nag am naa yéenay wax mais li ma bëgg a wax xajul ci dëgg yàlla ndax koo xam ne da ngaa jaboote wax dëgg yàlla dëgg yëfi ba ñëw waaw waaye sant nañ yàlla daal ci gàllankoor ci question yi tamit ñu lay laaj yow suñu maam siyaare ren bi moom xaw naa kii mooy siyaare bi ñu siyaare sëñ bi léegi mënoo gën a siyaare waaw jaam day nangu dogal suñu borom te lu baax du yomb am na ñu gën a sori foofu ñu ngi toog di muñ wax dëgg yàlla lii mënuloo bu fekkoon nag ñii dana ñëw siyaare ñeneen ñëw siyaare woon wala ñu ñëw siyaare ñeneen dama la wax mais peut-être que moo génn ci jamono yooyu joxe ndigal ñu ñëw fii ci la ci te lu waay jëf sa bopp te ku ne xam ne ñaqal ko tedd gi bu réer mukk boo xoolee sëñ Saliou xel ko ay sëriñ ay seex ku ci nekk liggéey loolu la am nga mbooloo de am nga ñu lay jëfal am nga lépp mais dafa bëgg ëllëg ñax yooyu nga mën cee jëriñ ba jëriñ si ñi ci sa ginnaaw ñëpp ñun ñi itam kenn ku ci nekk macha allah parce que dox ñu ngi dox doxee loo xam daanaka doxee na xel ko te loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax ci pour njëkkanteeg temps bi rek bu ko defee ñun posé question bu mujj bi mooy looy soññ ñi nga xam ne yàlla dogal nañu bokkoon ci daayira bi sa génn te yàlla dogal ñu dégg suñu kàddu fi mu toll nii. waaw ñoom ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak yokkute bu faaw ndax boo xoolee mbooloo bii ngay gis nii rek lu mel noonu moo leen boole kon ñun nan gën a boole suñu xol ñu gën a boole suñu jëm gën a liggéeyal ku tedd gi kenn ku ci nekk liggéeyal ku tedd gi mi ngi tàmbalee ci ne kii sama wet mu gënal ma sama jëmm ndax la damay xool ku tedd gi ci jëmmam loolu mooy liggéey bi tey kii bu naroon am jafe-jafe ma bàyyi fàtte sama bopp nekk ci moom kon dañuy jàppalante ci am-am jàppalante ci xam-xam jàppalante ci jëm jàppalante ci demlante fii daana fi toog koo xamante ni dawut ñëw déere dañuy jékki-jékki jox ko déere daanam toog koo xam ne day dem ba ay déere am jafe-jafe dañuy jëndal ko café ak suukar fekk ko ci këram joxal ko lépp xeeti ci jàppalante bi ko def boobaa ay waajuram danañ kontaanat te danañ ko respecté waat danañ ko jox ak cër moom bi dana soññikuwaat te ñam ko dekkee macha allah waaw macha allah fi ñu doon nii boo xoolee ñi nekkoon ci déere bi kenn ku nekk kilifa te bu njëkk kenn ku nekk mën na kilifa macha allah sëñ Fallou Samb sëñ Mourou Seye sëñ Cheikhouna sëñ Ablaye Samb sëñ Ali Thiam bu ma limee sax damay desal ba ci nekk na waa sax sëñ boobu sëñ Balla waaw daan def bu kii dëbbee tey bu subaa kii dëbbee bu liggéey kii taaj bu liggéey kii taaj lii dañ ci jubloon kenn ko nga yóbbu loo xam ne bu liggéey yow rek mën nga kaadare wax dëgg yàlla macha allah te loolu itam rëccuwul ndax kenn ku ci nekk ci ñooñe tey ji royukaay sëñ bi taxaw rek doy nañu sëñ Ablaye doy nañu sëñ Alay bi mu defal boppam bu ko neexoon na leen lay wane wala mu doxee kon ñu ngi sant yàlla ci boole gi ngeen boole seen xol ak ñëwaat bi nga xam ne tout temps ñëwaat nañ fedd ni seen laxasaay fas yéene liggéey bu tedd bi xoole ci maam si xoole ci tuddee gi xoole wu kenn sàkk li gërëmal bu tedd yàlla na yàlla taxawu leen te sàmm ñu te defal ñu la kawe suñu jot ba kenn ku ci nekk
ngay yëg sa bopp ci saa yëpp ak ci baat yi ci barke borom Serigne Saliou ko jubóog boromam dafa am cofeel ci bu tànk yi te itam def na ñaan ci déere bi def na ci ak teelu wax dëgg yàlla macha allah ndax ba may njëkk a ñëw xeelaa ko fekk waxtaan ak moom leeral ko mooy jëfe ndigal waaw moom mooy def ndigal toog bi dégg naa nga doon wax ci ginnaaw tuuti wàllu liggéey bi yooyu maanaam déere bi maanaam dama ko kii wala xeet yooyu maanaam si ak liggéeyam faral di yëngu ci wàllu tëli te tëli day nekk fii bu subaa bu nekk fële loolu itam ci jamono si seen ñu ngi ñaan yàlla yëpp bu may kenn ku ne sa yëfi bopp ba nga mën a def lu kawe njort ci yéen ci liggéey bi waaye loolu boo xasee signé contrat jàmbur ku ne xam na ne liggéey jàmbur da nga am yéene mais na nga ko bëggee doo ko mën moom ko sa bopp lii moo tënk maam Cheikh fa ngay nekk des fois dimanche bi sax da ngay fit waaye ku ne xam na ne liggéey service dafa am leneen lu muy joxe waaw xam naa ñu ngi jégalu ci gudd gi. waaw dëgg la kay waaw maa am naa ci seere ndax suñ toll ci liggéey bi rek dañ la koy wax bu ko defee la nga xam ne moom nga ca gis ngeen wax loolu nag bu ñuy war a laaj dañu yow yaa njëkk a joxe waaw loolu it moom dëgg yàlla ndax ba léegi itam ñu ngi may leeral bu baax a baax ci joxe bi amul lenn lu ma jëm lépp loo xam ne kii nañu ko rek la ca kii ma àddoo rek damaa xam ne mën nañu di gàllankoor wala ana jàpp tey mooy yëkkati sama téléphone moo ne ndax loolu mooy li ñuy jëriñ ndax nag nit mën a toog fenn dina teg ci yoon wax ne boo jaaree mën nga dem ba tegee fu kawe jëm ñi expliqué yi booloo nekk benn moo leen may ñii itam noonu xeneen noonu ñii itam demoon nañ ba yaakaar ne ñu taal na bu jëkk ba ñu doog a taxaw ñu bari yaakaar nañ def lu leen daj nañ ko lu ne waaye nga xam ne tedd gi bu ñu liggéeyloo rek da nga jëriñ waaw macha allah ñi sant ñëpp nag maanaam ñi génn ñëpp ñu ngi leen di sant ndax ñoom it am na ñoo xam ne teewuñu mais seen xol egsi na seen yéene egsi na seen jëf egsi waaye ñi fi nekk ñoo leen di teewal suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi tamit lamp yoon bi ñoom it dama bëgg nga xaasal leen ci dara fi nga toog ak moom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax ndax fi moom waaye géej la rek noo ci yëram noonu ngay toog te dëgg moom wax dëgg yàlla comme liggéeyaloo rek sant ñu leen di ñaanal it yàlla defal leen kawe seen njort yàlla na ko yàlla def yàlla defal leen kawe seen njort la yàlla mottali seen yéene def leen kawe seen njort comme suñu maam Cheikh Sylla lañ àndaloon liggéey bi donc it xam naa lu mel ne gàmm gi yooyu itam ñoom daan doxee bu njëkk même bi may nekk fee dama daan yebal nit ñi léeg-léeg ba ma koy am dama daan ànd ak léeg-léeg ba mu amee ngànt dama leen daan yebal pare jël taxi fii ba xel ko dëgg la bu géej gi lu mu ko duggee dama leen daan fekk ba léegi passage boobu du ko raw mi ngi fi waaye yëf yi mooy doxee noo xam ne yaa ngi fa ginnaaw suba yaa ngi fa moo tax yooyu yëpp pour ngeen nangul ñu nga xam ne maam Cheikh yéeneem romb na foofu waaye du ngànt la waaye du bañ a ñëw du yàggu du wàccam du déedéet wala dara déedéet ka nga xam ne day jël ay xale nii nañ leen boppam bàyyi ab néegam bàyyi sax bàyyi léppam jël ab añ sax pour nga bàyyi bu ñëwee fekk mu faram du ko mën a xew wax dëgg yàlla macha allah kon loolu koy wax dëgg leen di sant laaj seer bu baax a baax jërëjëf kon sëñ Mame Cheikh si la ñu ànd noonu moom mooy jëwriñu daay ñu taw na soppee xel bopp di sant ñëpp ñu gërëm ñëpp di balu ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaan suñu borom ba ñu jéggal ñu tee siyaar bi ay ati suñu borom defal ñëpp ñu fekk ko ñu ne suñu borom defal leen télévision bu mag am ay tubaarkàlla doo gën a dolli xéewal yi bu baax a baax a baax am nañu di gën a tay ñu ngi sant bu baax a baax ñu teew ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te yàlla dogal dogalu ko ñu sant ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu siyaar bu neex ànd ak doo fee sëriñ bo teew jërëjëf sëriñ Sall wasalaamaaleykum yëpp di ñu àndal lamp yoon macha allah liggéey fa am na solo lool barke Mame Cheikh Fall ñu leen di ñaan ca kaw ca kanam rek barke Mame Cheikh Fall te noonu mu nekk lamp yoon ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg ñoom it yokk rek ak ndam waaw yokk ca kaw ca kanam ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi ay ndokk nag ba Mame Cheikh Fall amee mbay yaat boppam léegi ndax lamp moo léegi rek Mame Cheikh Fall yàlla ngeen gën a leer yàlla ngeen gën a yokk ni ñu séenee lamp fa waaw lamp yoon yi de yàlla na leer nañ rek parce que Mame Cheikh Ibrahima mi tax ñu di kër